Sonko ak Bart am problème Bart dem jënde boppam élimination Sonko jënde dafa jënde maanaam carrière politique am boppam la dem mi ngi mel ne nga dagg sa bopp pour ñu dagg bopp kee dégg maanaam dafa rey boppam daal pour bëgg ñu rey Sonko. d'accord comprendre nga. am na waaju mënoon a jégg naa ñett ñoo xam ne dañoo newoon ci dëkk kii ku ko leb foo jaar da nga koy fay kii kum leb foo jaar da du la fay kii kaa bu moom toppkatu kaa la kaa bu mu fekkee dana fekk fa muy jeexe da koy topp comme Diallo xam naa topp journaliste d'accord léegi nag ki nga xam ne comme leb du la fay dem leb ki nga xam ne ku ko leb fay ko ñoom ñaar ñu necca toppkatu kaa bi di leen topp ba mu yàgg benn bis nag ku ne yor paaka ñu jamante ñoom ñaar daal di dee toppkatu kaa bi ne lii fa muy mujj war naa koo xam daal di rey boppam topp leen topp kay fa lay yem topp